asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñu seetaan seen émission Kouthia Show ñaari fan yëpp di altine ak talaata yëpp dañoo nekkoon ci gàllankoor moo tax waaye ñu ngi jégalu bu baax ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo tàmm waxtu bi toog di ñu seetaan ñu ci am mbégte bi ñu delluwaatee jàkkaarloog yéen incha allah àllarba alxames ak àjjuma dana tàng jër ndax ñetti fan yi moo si des te ñetti fan yi moom mooy fan yu mujj yi nga xam ne moo jëm ca campagne électorale bi nga xam ne moom mooy local yi mbokk yi bu ñu xoolee bu baax waxtaan bi tey dina tënku ci fi nga xam ne moom mooy ci zone yi ndax ñu bëri nañ yaakaar ne campagne bi Dakar la yem faw ñu dugg ci région yi pour xool tamit région yi ñan ak ñan ñoo ci yëngu danañ dem ba Kolda ki nga xam ne nag moom mooy Balde moom ci boppam danañu wax nan lay dundee foofu meeting am ak foofu ci région de Kolda waaye tamit dinañ ñëw fii ci Dakar fekk fi ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak Aminata Touré ba tey xëccoo baa ngay am seen biir waaye tamit dinañ dem seeti ñeneen kilifa yoo xam ne ña nga ca Kaffrine war a ca Koungheul décentraliser ko ba Sénégal ñëpp xam ne kenn ku nekk am nga foo xam ne da nga fa mën a téye kon mbokk yi ni ñuy def rek moom mooy wax leen programme bi nank lay demee dinañ ñëw tamit ci coow la nga xam ne moo amoon ci Ziguinchor ba armée ba ci boppam armée de l'air moo mujj tax jàmm am ñoom Moustapha Diakhaté fa nekkoon ak Youssou Ndour mbokk Balde ak waa Benno jàppante ba fan la mujjee ndax dafa am ñu fàq daw war a fàq ñu daw wala ko bëggee xam daal topp lañu lépp dinañ ko tënk ci biir Ablaye Wade nag jël na tànkam def benn tournée ci biir Dakar ak lu ko wër góor gi daal wax dëgg yàlla am na fu mu ne nii fu mu toll ci biir sénégalais yéen di ngeen ci xam dara mbokk yi ki nekk ci réalisation bu mooy Pierre de Silva ànd ak ingénieur yu mag yi nga xam ne ñoo feggoo moom dale ko ci toog fàttewuñu am fettuñu Aliou fekkee ma ci boole madame Guissé feggoog mademoiselle Diaz nekk foofu ak Midadi ak képp koo xam ne nag stagiaire nga ca kaw yàlla defal leen jàmm ci suuf ñu ci nuyu bu baax ki nga xam ne moom mooy Ablaye Ndiaye di nuyu tamit Laari Samb Kouassi Roxay Samb sans oublier Fatima bi nga xam ne mooy la Coldoise Dieynaba Diaz nuyu nañ ko ak Mati Sall bi nga xam ne mooy Mati Buzz te actuellement nii di def buzz bu mag ci biir TFM moom Mati Sall nuyu nañ ko di am mbégte contentement ci Aïcha di doomu ndeyu ki nga xam ne mooy Laari nuyu nañ tamit bu baax ki nga xam ne moom mooy ñaari percussion yi mag yi nga xam ne wax naa leen fu ñu tëggee rek mu daal di neex boole ko bokk tama boole ci Sali Sarr Guédiawaye nuyu nañ ko ñoom ñëpp bu ñu àndee mooy équipe bi nga xam ne ñoo leen di bégal tey si seen émission Kouthia Show Mami décoratrice ak Yacine la maquilleuse ñu ngi leen di nuyu de passage ñoom ñëpp am nañu mbégte contentement Pierre de Silva kon Florane moom mooy meew bi nga xam ne ci koor gi incha allah ñetti fan moo des ci koor gi bu leen fàttale ajjuma alxames ajjuma samedi dimanche moom incha allah altine moom amu sa waxaale dinañ fekk ñu woor bu soobee yàlla nag ci programme koor gi am na beneen xeet émission boo xam ne bu soobee yàlla di nga gis ci biir Kouthia Show maanaam waxtaanu koor ci biir koor nan lañ koy defee ak ñu ngi koy organiser di ngeen ci am leen leer kon Florane mooy ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy seen campagne show électoral muy show électoral local fii seen émission Kouthia Show léegi nag li ñuy def moom mooy aywa sama waa ji xaaral waaye ma dem tuuti rek am na loo xam ne man dama ko jaar ay sama waa ji allo waa Balde ngeen lu xam si Ziguinchor mais waa Youssou Ndour départ na fi kay moom dem na waaw moom ñoom Mara ñoo àndoon ma laaj ko lu xew waaw xaaral ma woo Youssou xaaral ok Balde ministre non Balde bu ma reetaan loo waaye nga ne Youssou Ndour waaw non Balde mais ma laaj Youssou Ndour ndax loolu dëgg la allo grand déggu ma ne doo yëg sa baat allo grand mais grand foo nekk Kanjalang mooy fan Kanjalang wala xanaa mooy côté Tilène bi mais grand looy def foofu mais grand dégg naa ay pistolet la gars yi tiré armée de l'air ngeen mais ko grand ci camp bi nga mujjee dem mais Youssou wuy ma yow seetlu ko ñaari yoon ngi di dem Ziguinchor wuy ma grand wuy ma grand kon ni nga mu ne daw man kay géer ma gayen fekkee ma ci boole dégg naa ñaale ma ci boole nga mujjee grand yow bul defati weer bi deewagul xam nga ñun dañu war a fay daa war a signé yu mel nii booy defati wuy ma del signé balaa ngay dem tey la ñaata tey la 24 grand bul defati yu mel nii del jox sa signature booy man kay wax nañ ma ko dégg naa bal yi tulleeg man li nga fàq ni grand waale yaa ngi foofu kon grand yaa ngi fa ana ñoom Mara dafa yoxosu mu ngi Kanding Dramé ana kii Abdou Aziz Mbaye ñoom ñëpp daw nañ Abdou Aziz Mbaye jaata kon na la tudd Youssou Koli ñun ma Mara Jémé waaye grand yow ku la yóbbu Boko Haram dañ lay téye yow fii rek ñu sànni ñaari dégg naa ay door élecole ay pétale la waaye Youssou waaye delluwaat sel Dakar waaye Ziguinchor foofu da ngay waaru quoi sax ngi biram gay kewe yaay Awa Jaay bàyyi manga jaxari bay manga bi fi ma jigéen mboor adama
mbokk yi am nañu mbégte ak contentement bu mag ni leen ko waxee dañuy ñëw seeti ki nga xam ne nag moom mooy Ablaye Wade waaye balaa ñu ciy jëm ñu ciy ziar suñu papa yi nga xam ne boobu léegi ñu ngi ñaanal di ñaanal Télé Futurs Médias ñëpp daal di am jàmm yàlla wàcc fi xéwal bu mag moo tax ñoom bés bu ne ñu tam ñu leen di ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram di ci nuyu suñu papa Alaaji Thierno Sama Sama Mourabi di grand chef religieux di ko ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram Alaaji Ousmane Ndiaye di waalewu yàlla nekk ci HLM Angle Mousse ak soxnaam Adja Mam Bousso Cissé ziar nañ ko ziar bu wër waaye tamit di nuyu Alaaji Babacar Kayre di nga xam ne nag mooy Khalifa Ababacar Kayre nekk foofu nga xam ne nag moom moo ca Thiès di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi foofu di taalibe wàllu yàlla boobu nga xam ne mooy Alaaji Nguuda Kayre di suñu maam yàlla na ko yàlla xare àjjana yi gën a kawe te xam naa ne ma ngi fa ñu ngi koy ziar moom tamit Alaaji Khalifa Ababacar Kayre di nuyu tamit bu baax Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Fallou Mbacke di nuyu tamit Seydou Nourou Tall nekk ca Sacré Cœur yàlla na ko yàlla defal jàmm Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tivaouane yàlla na ko yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram di nuyu tamit Serigne El Hadji Muntaha Touré nekk foofu nag ca Medina Salam ak ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Khayra Touré ca Medina Salam ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di nuyu tamit Serigne Baye Diagne Baye Marie Diagne nekk foofu ca Medina Baye nuyu nañ tamit bu baax Babacar Thiam ak wëllëram boobu nga xam ne ñoom ñaar ay xarit nañu yàlla na yàlla defal jàmm ak soxnaam Aïcha Niass di sëtu Baye Niass Alaaji Ousmane Ndiaye wax nañu ko léegi suñu maam la yàlla na ko yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram Abdou Karim Mangane di président Soleil International ak ñaari soxnaam yëpp suñuy xarit nañu dañuy bàyyi xel émission bi Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane yi waxtu ñu wax ak yéen ma ngay jàpp ca Espagne yoon yàlla na ko yàlla may succès bu mag ca conférence ba nga xam ne mu ngi ko fay jëmale xadara juma ca àjjuma samedi ca conférence foofu ca Espagne yàlla na ko yàlla may jàmm suñu papa nag di Seydou Sow ca Passy dëkk ca zone B di Alaaji Seydou Sow soppey Serigne Fallou Mbacké di nag wëllëre Serigne Fallou Mbacké yàlla na ko yàlla defal jàmm si Alaaji Seydou Sow di nuyu tamit Serigne Mama Sougou Wadane suñu xarit la de passage nuyu nañ ko clin d'œil à cardinal Théodore Sarr di ko ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram maître Fatima Fall responsable politique bu PDS la kat kooku sama xarit la maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram waaye am nañu mbégte contentement ci Badara Thiam ak wëllëram boobu nga xam ne keroog woo nañ ma yal na yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram bég nañu trop ci Serigne Mouhamadou Bassirou Ndaw ak képp koo xam ne yaa ngi foofu ca Daaru Salaam li ñuy def nag moom mooy Pierre dem seeti Abdoulaye Wade moom ca boppam nag ma ngay indi li nga xam ne mooy dal ndax nee na fitna dara du ko indi lu dul coow rek te yàlla rëbb na koo xam ne da ngay indi fitna kon ñu seeti Abdoulaye Wade mi nga xam ne dafa def tournée ci ay quartier ci quartier bu nekk bu mu fa jaara nag mu nu mel ne dëkk ba lu doy waar la ndax foo sànni mbatt daal mu daa day tag kon góor gi dans les rues de Dakar et dans les départements de Dakar Abdoulaye Wade maa ngi am mbégte bien contentement gis naa bien ni ngeen ma dare kontaan ci ñëpp nga xam ne mu ngi mel ne maa ngi ci élection 2000 fu ma romb xale yaa ngi génn ñëpp ngi génn même ñoom ñi nga xam ne eh bien damay xëccoog ñoom di waa mouvance présidentielle ñu ngi may tàccu xoolal mbokk Khalifa Mimi Touré ñu nga nee di tàccu man nag ku ma gis yaakaar ne eh bien dama sonn waaye yéen a ngi nax seen bopp ndax góor gi fan yëpp eh bien yéen a ngi may gis man nekk ci forme eh bien di ànd di dugg ci oto yi di def lu ne di wàcc te am na candidat yoo xam ne eh bien mënuñu ko waxtu bi nga xam ne eh bien maa ngi wër dëkk bi Macky Sall ngi lijjanti ay soble ma nga lijjanti ay soble sotore réeleen soble moo tax ma ne ko Macky courant baa ngi coupé réew baa ngi sonn ngay régler ay soble kontaan naa kon na ko dégg Macky réew maa ngi lëndëm dëkk baa ngi jafe ngay lijjanti ay soble bi ma ko déggee mu naan soble bi soble mbay jërëjëf maa ngi koy dégg mu naan soble bi eh bien nañ ko yaasa mais Macky Sall na jënd soble bi moo gën mu naan nañ ko yaasa
ndax yaasa waaw yaasa eh bien munoo dëkk di lekk yaasa lundi yaasa mardi yaasa mercredi yaasa jeudi yaasa vendredi yaasa samedi yaasa dimanche yaasa lundi waat yaasa janvier yaasa février yaasa mars yaasa avril yaasa mai yaasa juin yaasa juillet yaasa yaasa eh bien moo tax ma ne maki yaasa dee ko yaasa maki yaasa Buur Géwël kontaan naa ndax boo ne maquillage ak maquillage benn la kon Macky Sall dee ko yaasa Macky Sall yaa ngi koy yaasa Macky Sall dee ko yaasa Macky Sall contentement bu mag Pierre de Silva ziara waat képp koo xam ne kilifa diine la di la ziar bu wér suñu papa alaaji Ousmane Ndiaye di wàllu yàlla nekk foofu ci HLM Angle Mousse ziar nañ ko ak suñu papa alaaji Ngouda Kayre bu alaaji Khalifa Ababacar Kayre ca Thiès et toute la famille Kayre ziar nañ leen ziar bu wér waaye tamit di am mbégte contentement bu mag mbokk yi di nuyu tamit Daba Touré madame Diop chéri Assane Diop Bina Diop ñoom nuyu leen bébé Fatou Diop ak ñoom Mbayang Sow ki nga xam ne nag moom mooy Khalifa Sow di chéri Mbayang nuyu nañ ko Marie Gomis di suñu goro yàlla na ko yàlla defal jàmm ak xéwal waaye di am mbégte contentement bu mag ci képp koo xam ne nag yaa ngi foofu ci restaurant Le Thiof ñoom nag dañoo bëgg lool rawatina Ngóone Tëré Sène ak suñu yaay di maman Ajaratu Makoti Ñang di nuyu tamit bu baax mami Yande Sène ñoom Ñanku Ndoy ñoom ñëpp ak personnel bi fàttewuñu leen am nañu mbégte contentement ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di ñu bégal tamit di wax Kiné Sané borom assurance Mbedd Fass nuyu nañ ko borom assurance Mbedd Fass nuyu nañ ko Ramos Dragon Belgique ñoom Pedro Nazaire depuis Chicago Kiné Mbacké Oumy ak ñoom Assou Mbène Cité Fadia Mame Diarra Cité Fadia ñoom Daba Ndiaye Mamadou Kanté Guédiawaye ak Kadiatou Baldé Lamine Diaw de la part de Fatima la Coldoise mu ngi leen di nuyu di am mbégte contentement ci quartier bi nga xam ne nag moom mooy Guédiawaye Gueule Tapée 2 ay fansu Salissar nee nañu bëgg nañu trop ku ci mel ne ñoom maire Koumba Gueye Ami Chéri Moussa Diop ñoom Isma Gaye ñu ngi leen di nuyu Chéri Ana ak Khady Amar Aïcha Lawbe Tall nuyu nañ ko ñoom Pape Diabaye ak Vieux Laay Teranga ñoom Gora Fall ñoom Zal Sarr Abdou Sarr ak Ousmane Ndiaye ñoom Adji Gadiaga Sagarli ñoom ñëpp Ibouli ak tout ñu ngi se foutre de la part de Salissar depuis Guédiawaye ñu ngi am mbégte contentement ci quartier yooyu ni ñuy def nag moom mooy seeti ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibo Baldé nekk foofu ca Baldé ca Kolda ñu décentraliser tuuti dem ba ca région Kolda nag xool waa Kolda ñoom lan la ñuy dundee seen meeting actuellement nii ñu seeti Bibo Baldé ca région de Kolda. jaaraama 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 min ko Abdoulaye Baldé Bibo Baldé jaaraama géwal alhamdulilah voilà maa ngi leen di nuyu madame Baldé mi nga xam ne meeting yëpp mu ngi daw jiitu ñëpp gis ngeen ko ci DSS TV ak RTS ak yu bëri moom mooy jiitu mi ko Baldé. oh ko jàmbaar. orchestre bii nga xam ne laa bëgg taxawal moi je veux vraiment une orchestre boo xam ne dafay nekk orchestre bu nekk Kolda am orchestre municipal. Kolda war na am équipe football parce que Casa Sport mu ngi dem Jaraaf Parcelles Assainies Pikine waaye Kolda amagul équipe football boo xam ne war na mën a jël foofu. ma wax leen ne on va faire Kolda dinañ fexe ba mu am stade international bu Kolda. aéroport international de Kolda. dinañ def internet ci koñ ci ruq yi partout dans le Kolda. xam ngeen ne bu ñu waxee yàq kay noon yow kay kew yaay jàmbaar Baldé banna kay noon. jërëjëf xam ngeen ne Kolda buñ ne lem Kolda moo fekk baax ñun dinañu jël lem bi def ko lem international de Kolda.
soobee yàlla APR dina gagné fii ba ñu xam ne Kolda nouveau type de Kolda qui engage Kolda qui émerge Kolda dama ne kenn ñëwati léegi Kolda ku fi jënd litre lem ñu may la ñaari litre soow ku fi jënd ñaari pañe mango ñu may la gàmmu mango Kolda qui émerge Kolda qui accélère Kolda qui accélère Kolda qui accélère émission Kouthia Show ñi ngi li création Ousseynou depuis Parcelles Assainies unité 8 nuyu nañ ko ñoom Binta Fall ñoom Awa Fall depuis Xaar Yàlla de la part de Dieyna ñu nuyu tamit Go Fall Abdou Fagay les tambours majors de Kouthia Show Dembe Wele nuyu nañ ko ak As Thiam Alassane Niang Lay Matar ñoom Khalifa Diouf ñoom ñëpp nuyu nañ leen kon Go Fall ak Abdou Fagay ñu ngi leen di ziar bu baax ñoom nag ay tambours majors nañu am nañu mbégte contentement bu mag delluwaat di gërëm bépp kilifa dina aada cosaan boo xam ne yaa ñuy ñaanal Thierno Abdourahmane Bari Coof ca Bogal ak xaritam Pape Safalka nuyu nañ ko bu nuyoo bu wër di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Mansour Sarr di Zoro ak jigéen ñi nga xam ñoo nekk foofu nag ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Mbour Tefesque ci seen tànn biir boobu nga xam ne nee nañ daal dañ koy tàggatoo seen koñ set setal boo xam ne El Hadj Oubila dañ ko tuddee di association des femmes de Mbour Tefesque ñoom ñëpp nag ñu ngi am mbégte de la part de El Hadj Oubila nuyu nañ ci tamit ki nga xam ne moom mooy Soxna Ami Dieye nga xam ne ci ñooñu la bokk di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Mansour Sarr Zoro di chéri Ami Dieye bi mu def ci xolam te keneen ku dul Ami Dieye nee na bugg ko kon Ami Dieye tamit nee na ku dul Zoro bugg ko su ko defee Zoro dina xam fi muy yem kon beneen jigéen boo xam ne da nga dégg ku naan Mansour Sarr Zoro dig la takk xamal na ñàkk nga ndax moom ak Ami Dieye monogamie nañu signé ñi am mbégte contentement sama xarit yi signé monogamie yëpp dinaa leen weer fii ci sama xarit yi ma xam ñu signé monogamie yëpp dinaa leen weer léegi boo may dédicace rek damay xamal ne monogamie la su ko defee gel bu ñu ñëw di leen jéem a trompé ngeen xam ne day sóob maa ngi nuyuwaat kan man plus xoolal waa yow plusieurs 4 millions de waa yow man dama tapé de kon Mansour Sarr Zoro chéri Ami Dieye kese moom lañ signé à vie kon nag keneen kuñ ko dig tamit lay nax loolu nag Ami Dieye war na ci def dara kon ñu am mbégte contentement Pierre dañuy daw seeti Mamadou Racine Sy moom ca boppam nag dana tàng jër et Pierre suba utal waa Russie ku ci am benn jabar signé benn jabar nga passe ma ko dégg nga waaw commencé fii nag ci fii yëpp même célibataire rek kii ñoom ñëpp la waaw. Non, Kouthia n'est pas marié. Ndiaye moom il est marié mais Kouthia n'est pas marié. Kouthia combien de femmes? Non, Kouthia nee na boo amee 10 femmes rek baax na moom garaawul quoi Ndiaye moom nee na ci benn bi lay yem ci benn bi nga yem jeex na kon Ndiaye nee na ci aw lay yem jeex na kon kenn ku fi woo rek wax leen man de maa ngi nii man maay Kouthia Show léegi ñu dem seeti Mamadou Racine Sy ay tontu yu mu tontu Aïssata Sall tontu yu doy waar. Alhamdulillah, Podor est entre mes mains et je détiens Podor. Mimi Aïssata sama jigéen la sama càmmin la càmminam la bu fekkee nag dafa bëgg xëccoog man ba mu naan man jaaykatu suuf la loolu metti na ma ba ci kanam yàlla. min ko lamtoro ɓurgueɗe alwar so toɓon foti tal dafa ñafade tamede kewo jingude kewo yitiri biɓe ala Aïssata gelleje mbaɗɗe humo ko kaadi mo gattudama o kala jarama Mounas jarama eyyi jarama maa ngi kontaan parce que moi Mamadou Racine Sy je veux que le Fouta Podor nekk dëkk boo xam ne tout le monde tous les Podorois vont travailler. dëgg la loolu weer kay noonu dëgg la tam le plus grand hôtel je le ferai à Podor. Le plus grand stade je le ferai à Podor. À aéroport international de Podor. Et des maisons culturelles, des grands théâtres, plusieurs espaces culturels pour que Podor avance. moo tax ma ne ko Aïssa wata wat Aïssata Tall wata wat.
dama fi taxawal pas pour Mamadou Racine Sy qui émerge mais pour le Podor qui émerge le Fouta qui émerge Matam qui émerge ku ma xam dëgg moo may tagg ku ma xamul duma tagg waaye ku ma xam-xam sama maam xam ne min ko jàmbaar Pierre de Silva am nañu mbégte contentement aujourd'hui c'est l'anniversaire de Khady Mbodj chéri Laye Mbodj ñu koy nuyu bu baax Khady Mbodj chéri Laye Mbodj tey l'anniversaire am xam naa nag Laye lu mu gën gaa gàtt war na fa mën a joxe njëgu xar war a ginaar ndax dina am mbégte contentement ñu ngi wax nag félicitations à Degen Chimère Diaw de la part de la régie ak toute l'équipe de Kouthia Show ñu koy souhaiter joyeux anniversaire fan bu gudd wér gu yaram ñaari studio yi ñoo jàkkaarloo yal na ko yàlla yokk ci li nga xam ne moom la bëgg ci Télé Futurs Médias am nañu mbégte contentement ci Mbaye Diouf ak nekk ca taaxi kaw ca Thiès joyeux anniversaire à toi mon frère Chérif Aïdara Samb depuis Yoff Tongor longue vie santé prospérité réussite totale de la part de Mandione Mbengue stagiaire foofu ci régie wax dëgg yàlla nag Mandione Mbengue la nga ñaanal Chérif Aïdara Samb daal yal na ko yàlla def ci mu gën a gaawee kon am nañu mbégte contentement bu baax di leen wax dañuy suñu papa Alaaji Seydou Sow di talibé Serigne Fallou Mbacké ñu koy nuyu bu baax foofu ca zone B di ci am mbégte dëkk ba nga xam ne moom mooy Passy di yeewoo ca zone B yal na ko yàlla defal jàmm madame Diagne Ana Diaw salon Fatou et Binta ñoom mami Sala ñoom Mami ñoom Sala ñoom Oumy ñoom Louise Mendy à Colobane rue Sakoura Badiane de la part de Aziz et le groupe Futurs Médias madame Mbaye Daba Seck foofu ci hôpital Philippe Senghor chéri Dakar chéri Dakkal Mbaye de la part de Lari nuyu na ko bu baax madame Thiam Mame Diarra salon expérience coiffure sur la corniche de la part de Lari Samb kon mbokk yi ni ñuy def rek moom mooy dem seeti ki nga xam ne nag moom mooy Pierre Cissé Lo mi nga xam ne bi ñu lakkee këram ba pare première meeting bi mu def fa mu ko defee lam foo wax leer na nañu dem seeti Cissé Lo doy na tey leen ma seen lamin noppi leen noppi leen ma ñëw may leen ma tuuti yéen ñi nga xam ne da ngeen di jéem a indi affaire u seytaan yi duma ko nangu parce que Baye Fallou Macky Sall Cissé Lo bàyyi leen wax jooju wax ji nga xam ne moom la sa waay wax yor nit def leen ma nànk bu leen ma përti la nga wax léegi yëkkati ko ñu dégg nànk leen di ñaanal yéen yal nga yàlla yokku seen fan ndax ñii ku leen bàyyi rek danañ ma rey ku leen ko wax may leen ma déedéet may leen ma maa leen woo pour waxtaan bu leen ma reylu Macky Sall may ma tuuti sa lamin rëy na nga mel na ku lekk Garga Mbossé noppil barki Serigne Touba man aw ma lu dul Touba laa xam Touba laa am boo leen ma waxee Baye Fallou Macky Sall bëgg maa jaxaseeg waa Touba bu leen ma indil problème 1 milliard ak genn wàll laa ñàkk ci kër gu ñu lakk loolu dafa ñaaw barki Serigne Touba loolu ñaaw na noppi sa gémmiñ gu rëy su ko defee li ma bëgg ngeen xam ko mooy ñaari mbir la dama leen koy xamal ba mu leer nañ li nga way léegi laa bëgg murid yi dégg ko yëkkati ko ci kaw na ngeen ko aaw ma ñëw may leen ma man awma lu dul Touba def sama ñetti kër yu mag
barki si may leen ma bu leen ma jooyle may leen ma da ngeen di ànd ak dal maa leen woo xanaa ëppal ngeen trop bay leen ma wax munu ma leen woo ngeen gën ma rëy làmmiñ nga mel na ku saxal toolu naan ak sa kanam lii lan la neen tekk waay barki Serigne Touba dama bëgg Sénégal ñëpp xam ngeen wayaloo ñu dégg ko ñetti kër laa ñàkk boulangerie bi doon defar mburu yi temi mburu yu nooy yi nga xam ne Touba maa ko moom ñu lakk samay kër barki Serigne Touba damay tuub ram jéggalu dem yoonu Touba damay tuub ram jéggalu dem Touba ne leen Cissé Lo Baye Fallou Touba ak Mbacké Cissé Lo Baye Fallou Touba ak Mbacké ay ca ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu waay ram jéggalu ram jéggalu bilaay ram jéggalu waaw ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu waaw ram jéggalu kañ laay dem laa ko tuddee vie samb bu Assane Diop kañ laay dem xawma ku muy laaj kañ lay dem waaye nag buñ ko bàyyul dina demal boppam di nuyu tamit mbégte kontaan di nuyu tamit bu baax ki nga xam ne mooy borom ñetti fan ci des mu ngi foofu nag ca Médina kooku nag sama waay la borom ñetti fan ci des nuyu nañ tamit Jacques Ndour di xaritu Assane Diop waaye di am mbégte contentement ci ki nga xam ne moom mooy monsieur Guèye directeur général Sen Jeune ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ku nit ku yàlla baaxal yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye tamit Pierre ñu am mbégte contentement ci ki nga xam ne moom mooy suñu xarit di bàyyi xel ci ñun di El Hadj Mamadou Mbaye moom nag suñu soppe la ma nga foofu waaye du ñu tee tamit di nuyu bu baax képp koo xam ne yaa ngi am mbégte contentement di seetaan émission Kouthia Show Pape Safalka nuyu nañ ko bu baax nekk foofu ca HLM Grand Yoff ñu koy nuyu waaye tamit di delluwaat di nuyu bu baax képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show rawatina Léa Evelyne ñu ngi koy nuyu moom mu nga foofu ca Parcelles Assainies Macky Sall dafa demoon fi nga xam ne moom mooy Potou dëkk bi nga xam ne waala ñoo fa nekk ak ganjol ya mbayum soble bi am na lu ci Macky Sall indi comme solution nañ dem seeti Macky Sall foofu ca Potou dama wax ni gis naa mbayu soble bi li ma bëgg xam mooy ngeen wax ma yéen jafe-jafe ngeen am pour ñu mun ci taxaw lijjanti ko ndax bés bu ne madame Faye madame Sall ne ma Macky ma ne ko naam mu ne ma tey bëggoon naa la toglool kaldu soble ma ne ko kaldu soble neex na ma ndax moom mooy joxe vitamine may gën a mën a sawar di liggéey pour Sénégal émerger man président Macky Sall. Aïcha. waa président di la wax rek ne bay naa 2 tonnes soble te mu ngi ne tege yàgg na fi lool ba tey mënut a fi. dana jeex bu soobee yàlla dana jeex tous mes encouragements Aïcha madame gaawal lan ngeen. di la wax ne bay na 2 tonnes soble. dana jeex bu soobee yàlla Aïcha. GIE femmes yi ma ne damaa bay 3 tonnes kii soble mais mënu fexe ba jeex dama kaa bëgg a jeexal. soble mbay wala soble rosé. ogal Aïcha. président man daal bay naa léegi mun na dara jaru yow moom boo bayee soble dafa war a ñor ndax yaa soble yéen a nuroo. waaw jërëjëf Aïcha. président sama tool yaa nga fee bay naa soble bay bëgg a dee dara jaru ci. madame. président xanaa jaaxle rek sama pàkk soble baa ngi fay witti naa lépp mënul fexe ba jaar. Aïcha. bàyyil jooy yi bu fekk Aïcha baax na. président initié wallahi initié man wolofu baaxul man wax bambara ini na ko ɲɛna kojugu parce que anw ye jaba sɛnɛ vraiment jaba ma comprendre naa baax na comprendre naa doy na man Macky Sall peu de parole trop d'action lay def moo tax ma leen di laaj solution bi lan la ndax xawma solution bi ci soble yi da ngeen may ma réfléchir si ak jigéenu parti bi ku ci mel ne ñoom Mariama Sarr ñoom Awa Gaye ak sama soxna bi ma bëgg waaye kon nañ ko yaasa nañ ko cu mbaa ñu kaldu ma ne Marème may leen ma dama kontaan dama ne Marème Faye Sall dee ko yaasa dee ko cu mbaa nga kaldu ko ma ne nañ ko yaasa mbaa ñu cu mbaa ñu kaldu ko
émission génn na kon dama bëgg man président Macky Sall lu ko dalee ci koor gi ngeen koy soble da leen ko yaasa ba mu saf sapp te dinaa waxtaan ministre de la justice te képp ku fi togg leneen lu dul soble nga fay impôt bu dul soble mbay mi nga xam ne moom la ñuy def dee ko fajat dee ko fajat dee ko fajate ngi fii rawatina nag artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci Kouthia Show dale ko nag ci percussion ak ambianceurs yëpp yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram bu soobee yàlla incha allah wax nañ leen koor gi dinañ am beneen version bu neex bu ñu leen di préparé bu soobee yàlla yéen ñëpp di ngeen ci am mbégte Badara Thiam ak soxnaam Aïcha Niass sëtu Baye Niass nuyu nañ ko bu wóor di nuyu tamit Fanta Diallo nekk nag foofu ca Tambacounda actuellement en vacances à Dakar waaye di nuyu tamit képp koo xam ne nag yaa ngi foofu ca Daara Jolof di tamit ziar bu baax waaye tamit di am mbégte ak contentement ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan dañuy dem nag ba département bu Koungheul am na fa benn góor goo xam ne militant PDS la moom moo fa toogal PDS di xëccoo foofu dégg naa góor gi ñoo ko Alaaji Mohamed Dieng ma ngay toj fa nga xam ne nag moom mooy ca Koungheul la mu koy tojee mooy góor gi ca boppam campagne moo spécialisé na muy campagne moo jaaxal waa dëkk boobu te moom ca boppam moom la ñu woowee gaynde bu Koungheul waaye lu mot téeméeri sëmbkat ñoo koy topp paa ba ca boppam na muy génnee ca këram rek yéem na moo tax ragal nañ ne foofu ca Koungheul dana fa cartonné ci li ñu yaakaar ci li ñu gis kon nañu dem seeti Alaaji Mohamed Dieng ana góor gi paa baa ngi waa xoolal paa bi gis ngeen ko gis ngeen paa bi ak ay veeram ak la xoolal paa bi paa baa ngi ñëw léegi waaye paa baa ngi ñëw may topp Ablaye Wade du tey département Koungheul bii gagné naa ko fi ñaari député doon député bu góor bi keneen doon député bu jigéen dama ne acte 3 décentralisation bi bu nekkul woon loolu kon may doon maire Koungheul waaye nag ma fàttali ñi seen xel ka nga xam ne moo nekkoon ca Kaffrine di Babacar Gueye maa nekkoon 2e vice président ba xanaa xamul man nag ni ngeen may gisee nii Ablaye Wade laa gëm moom laay nooyee te PDS dal sama yaram xaaruma état jox ma xaaruma Ablaye Wade jox ma ku ñuy wooyee gaynde Koungheul ngeen ne ki may jàkkaarloo nag Assane Diop la tudd dégg naa mu ngi jéem a lekk fonde ruy pour am ay lex yu mel ne man toll ni man waaye munu ko ndax xool leen ma nu ma coofee nee leen ma pas coof waaye xool leen ma ma ne gaynde damay bañ nag da ngeen bañ nag ñu naan góor gee ngay xumbal war a góor gee ngay yëngal ay mbagam comme que xale yi lii ngeen xewal te ku ko deful kenn du la fekki moo tax mën a gaynde Koungheul ak lexam gaynde gaa ngi ñëw di kontaan fii nag dans l'ensemble ñoom ñëpp nag d'accord nañu pour ñu yëkkati maire bi chaque léegi dañ koy def même bu koor gi jeexee sax dina am yeneen sponsor ki nga xam ne moo fi dàq sañse te gën fii son ci plateau bi moom lañ koy jox kon nag waa équipe bi ñëpp ci turu ñëpp ñu ngi ñaan ki nga xam ne moom mooy Wara Sarr Mati Sall mu ñëw jël si meew yi Florian yi jógal waare suba ñu xool kan moo koy gagné léegi nag Mimi Touré ak Khalifa Sall violence bi commencé na am ñan ñooy indi violence bi est-ce que ñooñu sax ay militants nañu wala est-ce que du ñoo xam ne dañu bëgg a yàq élection yi dañ ko saytuwaat bu baax ñan ñooy def violence ñu seeti Khalifa Sall ci li nga xam ne mooy loolu waaye mbokk yi nag ñu am mbégte contentement di lañ ko wax nag ki nga xam ne moom mooy kii benn diplôme la bu ñu joxee le du meilleur papa du monde Pierre xaar ñu jël ko tuuti
meilleur papa du monde mu ngi nii école Cour Sainte Marine de Hann ñoom ñoo ko yónnee joxe ko nee nañ daal xale yu ndaw yi nga xam ñoo nekk ca jardin d'enfants ba ñu defee nag seen sondage bëgg nañu trop nag nee nañ daal ñoom dañoo koy joxe ci turu diplôme du meilleur papa du monde décerné à monsieur Samba Sine par la maternelle du cours Sainte Marie de Hann Pierre ñooñu xam nañ ma fa bu baax sax nee nañ daal kontaan nañ trop ci Kouthia Show ak équipe bi yëpp kon gars yi ñii ñëpp yéen a ko moom mu ngi noonu waaw gis nga nee nañ daal xale yi daal vraiment bu ñu toogee ci classe bi daal mi ngi ñëw nañuy wax daal di accélérer la cadence kontaan nañu moo tax directrice bi jërëjëf léegi nag li ñuy def moom mooy dañuy dem seeti Khalifa Sall ayca ñu seeti Khalifa Sall gars yi xaafa ngi ñëw ma ne ñetti fan moo ci des pour ñu egg fi ñu jëm moo tax ñu ne xaaf come on here xaaf come on here dama ne je donne pas des ordres aux violences ñi nga xam ne dañuy def violence en bas la violence ñun li ñuy ut dañ ko ut pour sénégalais yi waaye utuñu ko pour xeex nañu bàyyi violence may interpeller Mimi Touré te xam naa ne Mimi Touré moom ci boppam tamit dina lancer message bi mel noonu mooy nañu bàyyi violence bi te borom musóor bii nga xam ne moom laay jàkkaarloo dama bëgg mu gëm ne bu dee violence moo ñu nar a yóbbu ci fi ñu jëm ay musiba la nar a doon yi kon ñi nga fa doxal sa dox ba kenn laal de fii ka yaaka moom di doxal sa dox ba kenn laal de fii ka yaaka moom di doxal sa dox ba kenn laal de fii ka yaaka moom di doxal sa dox na génn en bas la violence ma ne kon dama ne Géwal Mbaye nañu fent way jëmale ko ci en bas la violence ndax ki ñëw léegi da doon yàq en bas la violence xaafa ngi ñëw balu